أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت إليه أنيب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى كل من والاه bokki ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fas yéene ñëwaat ak yéen ci ndénkaane borom Tuubaa yi ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim bi mu tudde Jotaayu Texe. tey nag ñu indi ñaari ndénkaan yu gàtt te làmboo ay maanaa yu bare benn mu ne Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na maay sama docteur bopp ndax bala maa jëfandiku damay dem ba aajowoo ko lool bala maa naan itam noonu siiw na loolu mooy gàttal gi mel na ne am na tubaab yu ma ko doon waxal wax ji wallahu alam. am na naar bu mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu naa ko diw sàngam sëriñ bi ne ko saxalat ni ibadatu rabbil alamin wa tilawatu kalaami rabbil alamin wa ittibaacu sunnati xayril alamin wal ijtihaadu fi masaalihil alamin an il iltifaati ila mafasidil alamin wér na lool. gis nga sëriñ bi ni mu ñuy jàngale ndax fii mu ne bu ko bàyyi woon mu àggale faaw mu tudd sikku si jàmbur te diglu sikk ak wax ko sorewuñu wax ji mu ko wax nag li muy firi mooy sëriñ bi dane ko jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci jàng alxuraan ak topp sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak soxla woo luy yéwénal xeet wi dama soxlaal bëttalumaa geesu yàqu-yàqu yi mbindee fi wallahu taala alam. yàlla na nu yàlla fayal sëriñ bi lu gën ci lu ma sa fay ku may liggéeyloo te defal nu ak dégg akuk topp akuk jariñu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.